salaamaaleykum mbokki internet yi amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi néew sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waaw sëriñ bi ci suñu commentaire daa am ku doon laaj ci wàllum rab loo leen ci mën a may laataa boobu ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne dinañ ci mën a jot sëriñ bi. muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 sëñ bi ñu baamtuwaat question bi kii day laaj wàllum rab loolu ci mën a baaxee. waaw wàllum rab nag jamono ji solo na ñu bari léeg-léeg ko gis na sax koo xam ne rab bi yóbbee na ko yoo xam ne nit mënul ko misaal am ñoo xam ne day dem ba jël seen bopp am ñoo xam ne day dem ba jël ci seeni cër ba ñuy judd kon rab yi muy def bëri na kon yàlla ci yàlla mosal mboolem mi jullit kon jarut a xeeb dëgg na nag yi nga xam ne mooy caat liggéey wala yooyu la nit ñi gën a ragal waaye rab yi jarut a xeeb léeg-léeg nga gis koo xam ne muslim la waaw muslim la murid waaw te dafay doon ku jëm ci yoonu yàlla kuy góorgóorlu waaye rab da koy sonal yii nag dinaa tey maye yoo xam ne tey dina tax rab bi dem waaye dinaa joxe ay signes yoo xam ne koy seetlu ci yow borom rab bu bon nga nit koo xam ne tey dafay am xeetu yaram bu xasaw xunu kooku nga xam ne moom am na rab bu am doole dégg nga nit koo xam ne dafay seetlu ci moom saa bu gént yi day ñàng léeg-léeg wala mu gént yi jaxasoo ba noppi mu boole ko di ko fàtte lool na jug te xam ne ay rabam koy yow ci say biir gént nag booy seetlu di gént policier di la dàq lu bëri loolu moom mag ñi dañoo bokk àtteendoo ne rab la bokk la moom policier boo xam ne bone ba dafa ruus loolu de mën na doon rawxaan ndax bu bone ba xonkee rek rawxaan nga ci lay firi lu bëree bëri yu lay aar wala yoo xam ne tey war nga leen a defal sax waaye policier moom nga gis ko ci gént mag ñi dañ naan rab la boo di gént yi lu ñuul kukk di la dàq rab la gént moom lépp lu lay mën a dàq doonte xaj la sax ngay daw rab la bu dul golo moom bu lay dàq nitu guddi la wala muus nitu guddi la moom la ko mag ñi di àtteewoo wala ngay tëdd ñu lay xoj rab dana ko def waaye rab nag bu nekkee moom lu ci ëpp du laal sa baat waaw day bës sa yaram wala di la di dii sa yaram bi yooyu lay def wala nga gént leen sa bopp rek am na talam ci teg loolu jikkoy rab la kon yooyu ne ko nit ñi di faral di seetlu ci ñoom yu ko gën a yombal nag ci nit muy bàyyi sa yaram di am xeet loolu nga koy bàyyi ngay tilim sangu ko tegaat ci yéen loolu dana yombal rab jàpp la te loolu sax mën na laa indi lay feebar yi dana ko waral it loolu donga rek la jik ab donga daara rek la loolu jik te dara du ko dal nekk ci duus di waxi dana yombal rab dafa mel ni ngay invité waate dafa mel ni ngay joxe carte invitation lu la ci fekk rek yow yaa ko indi jël ndoxi taajal koo taaj bu yàgg ci biir duus waxuñ nga taajal ko ci biti biir duus nga taajal fa ndox taajal bu yàgg mag ñi dañ ko daan aaye waaw loolee dafay yombal rab xam nga nag duusu léegi sax tane na ndax salle de bain jege na nit ñi mais bu njëkk duus bi da daan nekk si ginnaaw kër gi sori lool xam ne da ngay jóge si kër gi doxaat quelques mètres doo di dugg ci duus boobaa te duus bi da daan jege àll bi nga fay taajal ndox lu yàgg loolu la moo taxoon ñuy wax waaye léegi moom taxatul ñuy wax parce que léegi duusi ak néegi benn la waaw kon duusi léegi mën nga see taajal ndox ndax nit ñi jege nañ waaye bu njëkk dara am sori moo tax mag ñi waxoon ko damay bañ nit ki déggee ni foog ni ci duus yi laa léegi laay wax déedéet léegi jamono dafa ànd ak modèle waaw mag ñi dañ daan aaye sangu guddi ndax sangu guddi ku koy def mag ñi dañ naan rab dana ko dugg balaa moom dugg ci biir bàmmeel waaye sangu guddi léegi taxatul ñuy wax ndax léegi làmp yi am na duus yi si biir kër yi la nekk waaw te kër yi léegi duus yi daanaka kër yi léegi dëkkuwaay yi dem nañ ba wër ko mais bu njëkk duus yi da daan nekk ci biir àll bi nga war a dem ci foofu sangu wala nandu fay-fay nag mooy foo xam ne amul sàkket amul dara da ngay taxaw janloog àll bi looluy nandu fay-fay léegi nag loolay amatul léegi loolay amatul moo tax mën nga sangu guddi te doo ci jëlee benn conséquence mas naa dégg benn sëriñ wax ko gars yi di ko wedd ma ne leen wéroo leen kii li muy wax mooy bu njëkk lay wax ndax mag ñi ñoo ko wax soo demee si bind mag ñi da nga leen ko fekk ñu ne kuy sangu guddi doo mucc ci rab waaw mu ne waaw mais
guddi jamono jooju àll la woon kër yi dëkkuwaay yi ay àll la woon presque ndax da ngay génn taxaw ci àll bi sangu am na dëkk yoo xam ne ba léegi nii may wax ay puna la ñuy jël kii ko mën caa dem kii dégg nga kon yooyu moo taxoon nit ñi di wax kon yooyu yëpp tey mën nga mucc ci yenn yi duus léegi mën si biir kër yi te duusi léegi seet na ba rab yeeg yooyu duñ ci am yenn accès bokkul ak bi njëkk xam ne dañ fa daan bàyyi kii xam ne si tuyau lañ ko nit ñi daan def wala si ay puna lañ ko daan def yoo xam ne dañoo gas ba ko foofu wala ñu gasum kan rek ba ko foofu daan ko ci daan def xam ne jinne yi fa lañ daan ñëw di dundee neefere doomi aadama yi yooyu taxoon ñuy wax xam ne rab yi fa nekkoon dañuy am doole dañuy sawar waaye léegi moom lu baree bari jeex na kon bu ma lay jox si sunguf ñetti sunguf képp rek yii doyoon na ci muy xaax coy fënëx ñu naan ko xeetu dëmm ñenn ñaan ko tëmbax laay boo utee xaax coy ut fënëx ut sunguf si ñuy wax sungufu gollañ nga boole yooyu nga koy sangoo sapata ayaami juróom-ñaari fan incha allahu taala rab lu mu am doole dana la may jàmm boo bindee couche yi juróom-ñaari yoon ayatul couche yi juróom-ñaari yoon nga boole ko reenu Dakar di ko sangoo moom it lu baax la si dindi rab boo wutee juróom-ñaari xobu pofton xob bu nekk nga bind ci benn couche yi nga jël loolu ba su alxamis nag moo ci gën digg bëccëg gi moo ci gën booy faj boo ubbee ku fajal gi ngay wuti ci xob yi su ko defee loolu nga sangu ci sa njaboot yëpp rab dina leen bàyyi boo yoree soxna su am rab yi nga sangu ci sangu ko ci incha allah rab bi dana ko bàyyi boo ko leen ko sangu bu nekkee say doom it sangul nga desal leen ci ñoom ñëpp ñu sangu ci rab dana leen bàyyi kon yooyu ñëpp ko mën a jëfandikoo bu fekkee nag tey jii nii rab bi doon na loo xam ne tey dafa dëkk ci biir kër gi ngeen nekk te yéen a gis kër gi ak dellu ginnaaw jinne ji daa mel ni ku leen mere wala xamoo leen loo leen koy defal ma ngi mel ni tey nga dëkk ak am boo xam ne mënoo koo jariñoo tey nga dëkk yow ngay julli ba noppi dëkk ak ab mbaamu xuux amalu la benn njariñ day taxal sa kër dégg nga waaw konturuma mbaamu xuux yi nag waaye tey xam nga loolu amalu la benn njariñ tey mbaamu xuux dafay nekk di dundee sa alal waaye dala yàqal rek waaye amalu la benn njariñ léegi comme noonu lay mel rek si rab bi nga xam ne tey rabu tuur la ba noppi xamoo leen turam ndax rabu tuur boo xamul turam mënoo koo jariñoo waaw ndax doo ko mën a woo mën nga koy defal sarax waaye doo xam sarax bi sax est-ce que bëgg na ko waaw doo xam sarax bi nga xam ne moom tey boo amee soxla nangam nga ko koy defal ak boo amul soxla nangam nga war a def mu aar kër gi wala nangam ak nangam comme gardien la fa waroon doon waaye léegi gardien boo xam ne xamatoo kan moo ko doon fay weer day yàq rek di weer ndax saa su nekk mer lay demee ab doole te jinne du xalaat yenn xalaat yi ñuy xalaat ñoom dañuy dem ak doole ba mu ëpp ragal nañ nag amuñ fit lool waaw amuñ fit lool waaye yenn yi léeg-léeg ñu def ko kooku na fexe dem ci daara xam nga daara yi léegi yu bari dafa jafe mu fexe faa ut doomu taalu jàng bu ko mënut a ut na wut ay xale ñu jàngal ko ñetti kaamil waaye nag kaamil yi li gënoon waxtu yi ñu koy jàng mooy waxtu fajar boo xam ne fajar la teel ñu jàng kaamil bu ñuy jàng kaamil mu wut potu ndox mu teg ko ci digg bi bu ñu jàngee ba pare mu jël ndox moom boole ko ndox sam-sam wis ko ci kër gi ba mu tooy teg mu bàyyi noonu loolee bu ko fexee fekk tegle ko juróom-ñaari ajjum amul lu ko gën a gaaw ci doxal rab ci kër waaw amul lenn lu mel noonu bu fekkee nag tey jii nit ki tey suñu borom dafa dogal yooyu yëpp mu bañ cee sonn garabu rab bi ñu fi yor moom wax ma la bu boobal sax moom wis ko ci kër gi rek jaar waaw kay du fa taxawaan suba ginnaaw suba donte ab guy la sax moo fa nekk bu nekkee nag guy gi dafaa nekk fa ak sa maam dafa am lu ma lay njëkk su ma la joxee sangat gi dafa am beneen bu ma lay jox waaw moo tax ñi nga xam ne dañuy dijjati rab seen fay di dem ay 120 000 150 000 fekk dañuy xool rab bi doole ji ak tolluwaay bi ñu jox la lañ lay jox su ko defee ñun it bu ñu génnee sax du am conséquence si ñun du am conséquence suñu njaboot ndax kilifa lañ nit borom njaboot moo tax yooyu bu ñu ko joxee nit mu jëfandikoo ko incha allahu taala rab ba dana génn ci biir famille te dootu fa lor kenn yooyu yomb dindi la te jinne ak ay rab ak yooyu jarul ñoo ragal ndax li nga yilif ndax àdduna moom kenn rek a fii kilif muy doomi aadama mooy xalifatul dunia kon loolu na ci nit ñi góorgóorlu bu baax a baax yàlla na ci yàlla def barke defal leen si tawfiix ak xéewal defal leen sutura mucc ba ànd ak mos jàmm ju yaatu lool laxat jaakum soo ko bindee 11 ayatul kursi 11 nga boole kook suufu salaba yoon sangoo ko loolee day dindi rab ba tey dégg nga yàlla na yàlla barkeel def tawfiix ak xéewal jërëjëf mucc mos. waaw kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo ci wàllum rab tey loolu ñu sëñ bi baaxee woon
ñu leen di fàttaliwaat rek suñu numéro privé muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 di wax it bu leen fàttee di pose seen question ci suñuy vidéo dee leen di commentaire foofu ngir di mën a laaj li ngeen bëgg a xam ñoo leen di jaajëfal